gars yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. quelque part Total boobu nga xamante ni moo yëkkati projet boobu nga xamante ni ñu bëri tey ñu ngi koy dingat pour que quelque part mu defal ñenn ñi nga xamante ne ni maanaam les jeunes ñi nga xamante ni bokk nañ ci ñu projet bi impacté lu ñuy def mooy xool football bi nga xamante ne ni day neexal jeunes yi day neexal ndaw ñi quelque part ñu dugal foofu ay moyens de sorte que même bu ñu leen meree woon fële quelque part fii dinañ ko fi mën a faj mais balaa ñu yegg foofu xam nga Total ñu ne en 2022 chiffre d'affaires am dépassé na les 163 milliards de dollars. 263 milliards de dollars yaakaar naa en 2022 boobu tamit bénéfice am jege na 20 milliards d'euros mu nekk xaalis bu bëree boo xamante ne ni tu te demandes fan la ko Total di jëlee d'autant que fële ca France nga xamante ne ni fa la cosaanoo amul lenn loo xamante ne ni foofu lu mel ni gisement la boo xam ne Total mën na ci sukkandiku pour daal di exploiter pétrole daanaka lépp wala li ci gën a bëri bokk Afrique lay jógee léegi nag Total boobu ñu xool naka la jógee ci naka la sukkandikoo ci Afrique pour tey yor doole bu toll noonu nekk daanaka la cinquième compagnie pétrolière au monde xam nga bi Afrique di doog a jot indépendance am sama xiikat bi nag. waaw il faut nga souffler ko xalaat doo teel a yëg da ngeen ne ci escalier di rëpp rek ñu Emina dafa doy waar ajaratu Penda Diallo Gueye tata bu ñu mënee mu naan parce que mu ngi essoufflé et c'est un peu compliqué c'est difficile quand même de parler quand on a la gorge un peu coincée dafay métti war naa la ngay bàyyi xiixat bi la ñëw fi ne ni boo doon yéeg tegal la sa chaise baa ngi ne toog nga toog essoufflé xaar l'invité de PEF di préparé wu di jeex boobaa yéeg bi day neex waaye boo bëggee xiixat le temps que ñu lay jox ndax jottement tata Penda may ñu ndox comme ça Limina mën a yeggali mu ngi woon ci lancé bu neex ci Total bi nga xamante ne nii France ba mu soxtee ko amu fa benn jugement boo xam ne nii mën na fa jëlee li nga xam ne moo di ressource pétrolière waaye fi mu ko mën a jëlee fenn doggale ci Afrique te booy seet li ci gën a bëri sax mënuñu wax ne c'est totalement Afrique mais li ci gën a bëri maanaam Afrique la ñu koy dal di jëlee li tax nag comment dire Total am doole boobu maa ngi ko doon wax sànq c'est parce que quelque part dafa am loo xamante ni daf ko donn li mu donn mooy elf yaakaar naa ñi nga xamante ni ñoo ñu ëppi at dinañu fàttaliku ay temps yoo xamante ne ni daanaka fo boo rombee comment dire benn station Shell di nga fa teg benn station elf elf mu ngi signifier essence elf amatul de. elf amatul waaw effectivement dinaa si ñëw léegi. donc ñu ne amagul ñun fii ci ñun. ce sera l'occasion ñu xam lu tax elf amatul naka la ko Total remplacé fii ba gagné fii autant de marché. Comment ça s'est passé oui. Alors Emina ñu dem. léegi. moo ñu sonal bàyyi ñu def genre rek. donc je disais que elf mu ngi signifier essence et lubrifiant français. nga xamante ne nii daanaka xam nga après la deuxième guerre mondiale 45 de Gaulle moom dafa gëmoon. le général de Gaulle que France pour mu nekk une superpuissance il fallait que du point de vue énergie mu autonome. te comme lu ma ko waxee sànq suñ la nee en 2022 Total am na 263 milliards de dollars chiffre d'affaires am près de 20 milliards d'euros ci comment dire ci bénéfice te amul benn gisement au niveau de la France c'est parce que effectivement dafa am foo xamante ni foofu lay dem tibbee loolu nag c'est organisé depuis l'après deuxième guerre mondiale. léegi ñoom ñu créé ELF essence et lubrifiant français de sorte que yenn yoo xamante ni état français ci boppam moo ko waroon a def pour daanaka sooxlu pays yi nga xamante ni foofu la ELF di jëlee pétrole am léegi France da ciy génne loxoom mu bàyyi ELF moom mu jëflante ak dëkk yooyu de sorte que du am problème du am comment dire intervention France pour ñoom ñu am lu ñu bëgg. bi loolu amee xam nga déjà France
ab dëkk yu bëri moo leen coloniser en Afrique. te bi deuxième guerre mondiale boobu jeexee am na pays yoo xamante ne nii Italie moo leen coloniser woon. Allemagne coloniser leen. mais bi nga xamante ne nii deuxième guerre mondiale ñaari dëkk yooyu ñàkk nañu colonie yooyu dañ ko jël séddale ko France ak Angleterre. daanaka soo xoolee Cameroun le fait que nord bi di làkk anglais. beneen côté bi di làkk français loolu moo ko indi parce que dëkk ba Allemagne moo ko colonisé woon bi deuxième guerre mondiale jeexee ñu séddale leen ko. mais au-delà de ça dëkk yi nga xamante ni colonisé leen mu téye leen dëkk yi nga xamante ni dañ ko koo sédd après deuxième guerre mondiale mu téye leen ko mais France yemul ci loolu mu bëggaat amaat yeneen dëkk yoo xamante ni daf koy contrôler tout simplement parce que jàpp na ne foofu pétrole ba dafay ball lu bëree bëri. je sais pas ndax xaw ma yéen a ngi fàttaliku la guerre du Biafra. fële sa Nigéria xam nga Nigéria c'est un pays anglophone. mais français yi jàpp que quelque part Biafra di benn province boo xamante ni mu ngi féete ci sud bi. dafa bëri pétrole tellement que ñoom mënuñu comprendre en tant que pays anglophone ñoom mënuñu am accès ci réserve pétrolière yooyu. ce qui a fait que ñoom ñu teg seeni pexe ba nga xamante ne nii créé nañu benn guerre civile. pousser Biafra pour mu séparer wu ak Nigéria comme ce qui se passe tey jii nii au Mali. xewoon na ay années et des années avant ñu jàppale Biafra daal di leen di financer pour ñooñu xeex ak Nigéria am seen autonomie ndax bu ñu amee seen autonomie léegi France di mën di jëflante ak ñoom. bu ko defee ils seront redevables. très bien loolu nag daanaka lépp elf moom moo ko organisé. boo jógee Nigéria boobu nga dem ak également Angola nga xamante ne ni dañu créé woon benn du ma ne sax ñoom ñoo ko créé mais ñoom ñoo poussé à ce que ñoom Jonas Savimbi créé lu ñuy tuddee UNITA pour ñoom tamit revendiquer benn parti boo xamante ne dafa nekk Angola ñu bëgg mu am indépendance am loolu également ça a fait comment dire une guerre boo xamante ni des milliers et des milliers de morts compté nañ leen ci mais bu ci gën a tee garaaw mooy li nga xamante ne nii moo xew fële ca Congo. xam nga depuis daanaka 1996 ba léegi Denis Sassou Nguesso moo nekk président bi foofu. te Denis Sassou Nguesso boobu bi ñu nekkee au début des années 90 dafa am lu ñu organisé woon lu ñu tuddee woon la conférence de Bâle. nga xamante ni François Mitterrand moo dajale daanaka tous les présidents francophones. ne leen léegi amatul mandat définitif amatul parti unique il faut que ngeen ubbi démocratie bi de sorte que élection bu amee il faut au moins mu am candidat au pouvoir ak candidat de l'opposition. léegi bi ñu waxee loolu fekk na Denis Sassou Nguesso moo nekkoon président Congo. te Denis Sassou Nguesso boobu nekk na président ci dëkk boo xamante ni il est du ma wax impopulaire sax mais xam nga au Sénégal ngay ñëw ñu ne la les ethnies daanaka ça ne joue pas ci amul enjeu ci politique bi. mais dëkk yu mel ni Congo problème mu ethnie bi dafa nekk lu réel. bi nga xamante ne ni moomu waxtaan nañu ñu ne léegi dañoo war a élargir élection yi à d'autres candidats. Denis Sassou Nguesso mu xam ne moom bu ko élargir xëy na dina am ku jóge ci ethnie bu majoritaire ci dëkk ba. mën na gagner élection yi pour pallier à ça ñu dem indi Pascal Lissouba boobu ñu ne ko comme yow ci ethnie bu majoritaire nga bokk ci dëkk bi da ngay ñëw nga nekk président. boo nekkee président nga jël ñi nga xamante ni jegeen ñaalewu Denis Sassou Nguesso lañ. ngeen commander benn genre gouvernement d'union nationale. boo xamante ni après day ubbilaat la porte à Denis Sassou Nguesso pour mu ñëw. malheureusement Pascal Lissouba ba mu accès au pouvoir moom lu mu njëkk a xalaat comme souvent ça se passe en Afrique. que moom comme moom ñëw na pouvoir. il n'est pas question muy bokk pouvoir boobu ak keneen il faut que moom mu gérer pouvoir bi comme nu mu ko xalaatee. bi loolu amee dafa jël ñi nga xamante ni jege nañ Denis Sassou Nguesso yëpp écarté leen. mais loolu li gën a loolu garaaw na sax mais li gën a garaaw mooy elf bi nga xamante ni daanaka moo tegoon loxo Congo mu ne léegi day diversifier les partenariats. daal di signer benn convention ak benn société américaine bu ñuy wax Oryx. bi loolu amee comment dire elf ne ñoom loolu duñ ko déggee noonu ci la ñu jàppale Denis Sassou Nguesso financé ko indil ko ay armes de sorte que dëkk ba jaxasoo mu am une guerre civile xam nga dernièrement da ngay dégg bi coup d'état amee Niger
nga dégg France ñu ne dañu bëgg retour à l'ordre constitutionnel maanaam le président qui a été démocratiquement élu dafa war a ñëw au pouvoir te pourtant maa ngi lay wax ne Congo boobu dañu organiser ay élections Pascal Lissouba gagné ko parce que nee na dootul liggéey te ak français yi tout simplement dafa bëgg a ubbi partenariat yi jëflanteeg américains yi jëflanteeg ñeneen français yi ne duñ ko d'accord dem ngemb Pascal Lissouba mu créé milice am boo xamante ni xaw ma Cobra lañ leen doon woowe xaw ma président démocratiquement élu bi ñu dal ci kawam par la guerre ñu fexe ba jëlee ko fa yaakaar naa bi ñu defee les bilans plus de 100 000 personnes daanaka noonu ay 10 000 personnes yooyu ñàkk nañ foofu seen bakkan donc biñ demee ba nga xamante ne nii elfu boobu nga xamante ni ñëpp teg nañ bët ne moom mooy financer Denis Sassou Nguesso parce que tout simplement contrat pétrolier dañ ko jébbal ñeneen ñu dul ñoom ñu ne nag léegi naka la ñuy def ba nga xamante ni dinañu limiter la casse parce que loolu dafa demoon ba fës ci àdduna bi mais li gën a tax sax loolu éclater deal boobu parce que souvent français yi ñoom mun nañu teg seeni deal en Afrique te lu mu garaaw du am daanaka benn répercussion malheureusement li xew en France daanaka moom moo éclater deal boobu parce que France en 93 dafa am élection législative boo xamante ni droite ñoo ko gagné alors que le président c'était François Mitterrand léegi Jacques Chirac puisque moom ci ginnaaw dafa nekkoon premier ministre dem élection ñu gagné ko mu ne bii pas gaa ñoom ñoo am majorité à l'Assemblée nationale mais moom il n'est pas question muy nekk premier ministre parce que 95 dafa am élection présidentielle te daf ci bëgg a bokk gagné ko ci la xëcc Édouard Balladur ne ko kaay nekkal ma premier ministre Édouard Balladur ñoo nekk premier ministre moom mu continuer nekk maire de Paris ba pare di xalaat ne élection yi nga xamante ni ñooy ñëw 2 ans après war na ko mën a gagner malheureusement ñoom ñaar seen diggante mujj yàqu Édouard Balladur mi nga xam ne dañ ko indi woon pour teg ko premier ministre pour tout simplement parce que Jacques Chirac moom buggul poste boobu Édouard Balladur ne moom tamit dafa bëgg a nekk président de la République ñoom ñaar ci seen werante boobu ci élection 95 yooyu nga xamante ne ni Édouard Balladur dafa forcé parce que effectivement sondage yi moom lañ doon jox une grande victoire par rapport ak Jacques Chirac mu ne day présenté wu à l'élection présidentielle ci présentation élection présidentielle boobu ci la ñu commencé di sànnante ay pic ku nekk di wax ba wax ci naka ngay financer sa campagne électorale parce que elf nu mu daan def mooy bu ñëwee Afrique comment dire exploiter dëkk ba day jël ay commission ay rétrocommission di ko verser les acteurs politiques en France pour ñoom ñu ci campagne tenir maanaam seen parti politique Afrique la ñuy jëlee richesse yi bàyyi population yi dans la misère xaalis bi nga xamante nañ ko fay jël ñu verser ci lu ci bëree les acteurs politiques en France pour ñoom ñu mën a def seen politique. D'ailleurs loolu moom moo dal Sarkozy en 2007 avec financement libyen financement libyen très bien si woon na trop bu demee noonu la daanaka léegi nag bi nga xamante ne nii loolu am na mu créé benn genre scandale ci la ñu ne il faut que lii nii mu am benn genre enquête ci la ñu indi la juge la Eva Joly su ma juumul pour mu def ci enquête on a vu que quelque part Jacques Chirac mi nga xamante ne nii moom moo doon xëccoo l'élection présidentielle ba mujj koo gagné parce que dafa dem deuxième tour je pense Lionel Jospin la dajal socialiste bi daal di koy gagné moom ñu topp ko parce que xaalis bu ñu ne daf doon jógee Afrique ñu ne dañ ko doon verser ci benn comment dire entreprise textile boo xamante ni ma nga nekk Corrèze di fiefu Jacques Chirac ñu ne loolu comment dire entreprise écran la boo xamante ni rôle am mooy absorber des fonds yoo xamante ni xëy na da koy blanchir pour permettre à Jacques Chirac mu entretenir ses activités bi deal boobu éclaté ñu bañ ñëpp ŋàbb elf ñu jël elf mi nga xamante ni moo ëppoon doole Total daal di koy dugal ci biir Total je sais pas ndax comprendre nga nu mu demee pour bañ deal boobu éclaté maanaam ñu ne guerre du Biafra bu ñu defee bilan bi ça a fait 2 millions de morts 2 millions de morts yoo xamante ne ni elf moo ko créé pour tout simplement Biafra am indépendance am ndax bu ko amee mu mën di exploiter pétrole am fële ci Congo on parle également de milliers de morts
Angola également la fa xew c'est des milliers et des milliers de morts léegi bi nga xamante ni dem nañu ba loolu éclaté au lieu que ñu bàyyi elf mi nga xamante ni moo endossé woon responsabilité boobu te ñett dëkk yooyu rek laa cité mënoon naa ci boole Gabon ak Omar Bongo et tout ça yeneen ak Tchad également nga xamante ni guerre yu bëri yoo xamante ni Idriss Déby ak l'autre là ki ñu doon jugé fii Sénégal Hissène Habré duggoon nañ ci daanaka elf boobu bokkoon na ci léegi pour bañ scandale boobu comment dire am fenn nu mu ternir image yu France ak responsabilité yoo xamante ni mënoon na ci génn ñu jël elf daal di koy dugal ci biir Total mu ngi mel ne rek maa ngi ko doon wax bu yàggul dara ñu jël benn groupe de presse bu ndaw boo xamante ni benn site internet la daal di jël Walfadjri dugal ko ci biir parce que ba ñu fusionné dans un premier temps da nga doon dégg Total Fina elf non Total Fina parce que dafa amoon Petrofina boo xamante ne ni moom la Total njëkk a absorbé bi ñu demee ba nga xamante ni absorbé nañ ko ñu teg ci quelque temps mu absorbé waat elf bi nga xamante ni moo ko ëppoon doole automatiquement da ngay gis ne bi Total absorbé elf automatiquement capacité de production mi dafa bari dafa doublé mais également xaalis bi nga xamante ni mooy chiffre d'affaires am dafa gën a yokku mais leneen li nga xamante ne ni également doy na wax parce que bu nekkee ne yow da nga hérité ab entreprise da nga war a jël ses actifs et ses passifs on a vu que ne lépp loo xamante ni Total amoon na ko ci ay station ci ay contrat yooyu yëpp Total daf ko jël mais litige yi nga xamante ne ni yëpp elf amoon na ko daanaka Total hérité wu ko ce qui fait que bi nga xamante ne ni loolu passé na ba ñu tegee boor elf Total nekk daanaka 5e compagnie pétrolière au monde après Mobil defe naa Shell ak BP ak beneen boo xamante ni ñëw na Total di ci doog a topp alors que au départ Total kii bu ndaw a ndaw la woon exemple bi ma doon jël ma ne dafa mel ne rek nga jël Walfadjri tey dugal ko biir Sénégal léegi kenn waxatul Walfadjri Sénégal la ñuy wax daanaka Total noonu la ko noonu la absorbé elf bi nga xamante ni dafa doon traîner ay scandale léegi nag elf boobu Total boobu tey moo ñëw nekk daanaka le premier sponsor de la Coupe d'Afrique parce que jàpp nañu ne quel que soit bilan am loo xamante ni def na ko fii en Afrique bu ñëwee di investir ci loo xamante ni nit ñi dañ ciy kafakaree daanaka mun nañu fàttalale. en tout cas turam moom dégg nañ ko muy ci bu baax a baax ci kaan bi. te yu ni mel dafay baax mais li ma jaaxal waxtu bi xoj nañu mooy. candidat yi nekk en Afrique au Sénégal mën na jël l'exemple d'Ousmane Sonko bu ñuy wax que tubaab yi maanaam nasaraan si bu ñu ñëwee dañuy muuc suñu deret ngat il faudra que ñu xoolaat naka la ñuy négocier li nga xamante ne moo di contrat yi tubaab yi renégocier contrat yi tubaab yi dañ leen di jël jàppee leen comme noonu dem ba limite di xeex li nga xamante ne moo di seen candidature si même siège boobu aussi mën nañu comprendre la question de la binationalité bi ñu doon wax fii Mame Birame au Sénégal parce que après conflit d'intérêt day taxaw bu sa réew soxlaa réew bi nga xamante ne aussi am nga nationalité am soxlaa bu boobaa yëf yi mën na pëccxoo mën na andi sax ci li nga expliqué nii yëpp effectivement loolu lañ bëggoon rebondir mais malheureusement temps bi xot nañu à l'occasion de revenir d'en revenir inchallah lundi prochain peut-être jaajëfal lu baax a baax Limina di la jox dig daje lundi mais na nga teel a ñëw dégg parce que bëggoon nañu la poser ay questions Mélanie comme man c'est vraiment d'actualité waaw d'accord rawatina instant bii nii rawatina que def nañ publication candidats yi c'est sûr que ñoom xam na ne candidat donc instant bi chasse la bu mag a mag vers les multinationales loolu bëggoon nañ la ci poser ay questions vraiment mais bon on aura l'occasion donc inchallah jaajëfal di ko jaajëfal Salma lu mu xat-xat ñu jàng ci rek ci pertinence bi am na solo loolu tout à fait comme d'habitude mu ngi noonu yow tamit Mélanie ñu lay jox dig daje lundi prochain inchallah jaajëfal toute l'équipe et toute la team du jour bi ñu doon accompagner ci réveil bi ñu ngi woon ak yéen depuis 6h30 jaajëfal toute l'équipe technique Fat Bintou Fall ak Bin Fall ok ma gën koo gàttal rek Bin Fall maa ngi leen nuyu sëñ Aline Keita le jeune réalisateur jaajëf tonton Pierre du côté du son jaajëfal lu baax a baax Adjaratou Penda Diallo Gueye moom sax ma leen jox rendez-vous léegi inchallah ci réalisation petit déj Awa Condé elle va vous rejoindre tout à l'heure gunge leen ba 9 de 11h inchallah jaajëfal nag toute la team de la radio pour la synchronisation Famara Diédhiou Eumeu Gaye di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie